Camara Ahmed Suzanne Camara doomu Ahmed Suzanne Camara borom kanamu golo gi Ahmed Suzanne Camara doomu Ahmed Suzanne Camara yow sa xol dina gën a metti de sa xol dina gën a metti ndax dama xam ni président Bassirou Diomaye Faye mu sell mii moo gën sa ndey gën sa baay suñu premier ministre bu sell bii ci Ousmane Sonko nga xam ni mooy lépp fii lañ ànd ak moom moo gën sa ndey moo gën sa baay Ahmed Suzanne Camara yow nga xam ni doomu sa kanamu golo gii nga yore looy gën di dem rek sa xol di gën a bon parce que naa la xamal leen de peuple Sénégal gépp Diomaye ak Sonko lañ bëgg lu leer laa la wax yow nag Ahmed Suzanne Camara da ngaa nekk doo waxuma la dara sax mais sa kanam gi nga yor kenn xamul kanamu lan la yow kenn xamul yow golo saxal ak tane kenn xamul ndey yow Ahmed Suzanne Camara yow lan nga ngay doom nekk fii naan da ngay am looy jéem a wax sa xol dina gën a bon de ndax ñun li ñuy gën a xëy ñuy gën a bëgg Sonko ak Diomaye waaw te ñoom la Sénégal gépp bëgg yow nag moom da ngaa nekk doomu yoo xam ni moom man mii sa kanam gi sax dama koo ragal Ahmed Suzanne Camara doomu nga doon Sonko ak Diomaye gën sa ndey gën sa baay nga ne fii di leen jéem a yab yow la may dara pare guñ ci yow de billaay wallaay tallaay sa kaso ba nga jëm